ko wér na. am na ko doon ziyaar si sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ca Jolof ku ñuy wax sëriñ Maseer Gay radiallahu taala anhu yóbbante ko lu bokk ci pusaag wëñ kookee ba mu àggee ba joxe addiyaam daa fàtte lañu ko yóbbante ci maxtoom. sëriñ bi ne ko desul dara mu ne ko loolu laa fi jot a gis. sëriñ bi ne ko dellul seetaat mu dellu gisul dara. sëriñ bi ne ko dellul ba mu delloo ca yoonu ñetteel wa la ko gis. ñëw ne ko lii ku ñuy wax Maseer Gay radiallahu taala anhu moo ma ko joxoon ne ma boo demee joxal ma ko sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu. sëriñ bi ne ko bismillaahi lii nga gis dafee mënta ñàkk feeñ tey lu ñu fi soxla woon la wér na. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana tere boole kafeeg mburu ndax nee na day nuru lu buure wér na. moom ci jëmmam daana def ku mu jox kafe joxaale la dara xëy na kon tere gi ci ñun la jëm. li ma xam daal mooy kafe moom ak jaamu yàlla la boo koy naan bu fekkul nga xiif jërul booleeg dara boo xiifee nag bu la neexee boole wallahu alam. am na séeréer bu ñu mas a wax danoo bëgg nga liggéey sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu maanaam ñu def ci moom lu tax mu soppi ko. bi mu ñëwee ba xool ko daa wax ne yàlla bu doon ñaar benn bi mi ngi ci kaw suuf siw na. loolu day wéral li sëriñ bi wax lam yanxu nii dararu summin aw darar sixrin wala kahanatin wala darar. mel na ne bu njëkkoon daanañu ko def lu mel noonu mu koy sonal lool ginnaaw bi la dem ba yàlla may ko lor mënatul ci moom dara wallahu alam. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na ca àjjana bunt bu tudd Rayaan boo xam ne ñi daan bégal gone yi rekk ñoo fay jaare siw na. noonu laa ko gisee ba tey am na buntu bu tudd Rayaan boo xam ne ñi daan woor ñoo fay jaare xëy na muy benn buntu xëy na muy ñaari buntu waaye li ma xam mooy sunu borom daa bari la lool bind itam yomb ci moom lool. fi mu ne benn bis bu nekk li muy amal ci mbindeef ëpp na milliard ci misaal moo tax gaaw a weddi wóorul dara wallahu alam. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na wa luqmatun tasuddu batnal jaai'i afdalu min binaa'i alfi jaami'i wér na lool. joxe benn tibb bu suur ku xiif moo gën tabax junniy jumaa wallahu alam. way wi li tax ma indi ko damaa gisul mu ànd ak lenn da ko daan wax noonu rekk xëy na ngir soññee. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na inna alfadaila kullaha law jumiat rajahat bi ajmaiha ila shay'ayni taadimu amrillahi jalla jalaaluhu wassaayu fi islaahi zaatil bayni wér na lool. daa mel na daa bëgg a wax ne ngëneeli li ñuy bari bari am na ñaar ci ñoom yoo xam ne daanaka boole na lépp te mooy màggal ndigali sunu boroom yi subhaanahu wa taala ak defar ab diggante bu yàqu wallahu alam. mel na ne ab xadis la way ba tey ñaari way yi dama gisul ñu ànd ak lenn moo tax ma indi ko fii. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku gunge mbokkum jullitam dox benn jéego wala ñaar wala mu lekk ànd ak moom benn tibb wala ñaar wala mu wax ak moom benn baat wala ñaar sunu borom tabaxal ko am néeg ca àjjana wala ñaar yoo xam ne bu ci ne toll na ne adduna wala mu ñaarte ko wér na. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xarrat li al aynu niltul yawma maqsuuda izzaara manzilana ilfibnu daawuda huwa alxabibu alladi min wuddi ru'yatihi laa shakka qad kuntu munzu dëhra majhuuda. booba daa am ku mu doon tontu te mooy ka ko waxoon wa yi inna alquruuna bila sunya adimmatuhum fi raaxatayka fa yanqaadu maan xuuda hada li ahmada bamba kaana waaliduhu baxral ulumi namiral maai mawruda wér na lool. lii dañuy xamal ne sunu borom noppi na ci lépp ndax ki wax way yii ba mu koy wax ci sëriñ bi booba ay atam ci zahir bariwul ndax mi ngi doon jàng ci sëriñ Maam Moor radiallahu taala anhu te mal ne ne li mu wax lépp te mooy ni ko nit ñi toppe am na bu wér. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na njomboor ak lëggu mag nee na njomboor ni muy dàqe ay rab ni la tuba yi tubaab di dàqe malaaka yi yërmande yi siiw na. mel ne nduróo gi rek moo ko tax di wax bu ñu fàtte itam loolee yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama waxoon ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. bismillah barke borom Tuuba. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ku mu doon defar loo warga te mu sol tuba yi tubaab bi sëriñ bi gisee tànk bi ne ko lii lu mu ne ko moom la naari faasi di sol. sëriñ bi ne ko ña fa gën duñu ko sol mu daal di summi tubéy ja gas ba mu xóot suul ko siw na. mel ne bari na lool luy xamle bañ gu mu bañoon colug tubaab am na nettali yoo xam ne da ngay gis ne mbubb lay wax
am yoo xam ne tubay lay wax wallahu alam. am na ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu masa wax seex ku jub ku nekk may sa baay ku dëng nag xamuñu ci moom dara siw na. mas na am ku yeew am xar am at di ko yafal ngir bañ mu lekk lu mu xamul ba mu koy indil Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu jaar ci wetu tool di fa tuur ndox xar ma dagg ca tool ba xobu dugub. bi mu ñëwee ne sëriñ bi xar mi dama ko yeewoon daaw ba ren fa ma ko yeewoon musu faa génn ngir bëgg laa yët xar mu la kenn mësuta yët. sëriñ bi ne ko yetti xobi dugub yooyee mu dagg ca toolub jàmbur ba lijjanti ko door a wax leneen. nes kiis ay naar dikk fa ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu Cheikh Masamba radiyallahu taala anhu daa leb sunuy xar jox ko waa dëkk bépp ñu séddoo ko am ku ñu wax ne dem leen ci sëriñ bi ndegem moo ko doon liggéeyloo. sëriñ bi daal di woolu Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu mu ñëw mu ne ko yaa am yitte joo am ba fopp gàtti jàmbur yooyu. mu ne ko Mbàkke yitte ji lenn rek la, gàtt yi dañoo jaar Tuuba fanaan fa yetti guddi leeruk Tuuba jëpp seen bopp yi ak seen tànk yi. ma bañ ñuy jàll faneen yéeféer yu bon yi di ko jëfandikoo di ko mooy yàlla ma fopp gàtt yépp lépp ko jox ko waa njaareem. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu jël ñaari defukaay yu xaalis yu fees dell jox ko naar ya ni leen jàpp leen ci loolu kon. daa dina ma sàmba ndax di ngeen a bokk ci ñi bëgg a xor-xoral. mu ne ko Mbàkke xamunu dara sag baax rekk lanu xam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko sikkuwul ne ñaar bu ñu xëyee Tuubaa ka mujj ginnaaw moo gën ka jiitu ndax mujj ga mu mujj Tuubaa siw na. xor-xoral xëy na mooy kasfu. sëriñ bi daana ko jëfandikoo ma son na ko wax alhaaji Malik Si rahimahullaahu ba tey ci lu mel noonu ci nettali bu gudd wallahu alam. xasida gi ñu tënke iqra wa rabbukal akram mu tàmbale audu billahi min asheytaani. sëriñ bi daana digle ñu koy ubbee kaamil bu ñuy jàng di ko tëje siw na. am na nag ñaari xasida yoo xam ne nii la ñu ko tënke xëy na boole leen du wàññi dara wala ubbee ko gii tëje ko gii. naka noonu Taysirul Asiir danaa gis ñu koy tàmbalee kaamil bu ñuy jàng waaye xamaguma ndax ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu la bàyyi ko wala déet. ba tey danaa gis ay dok yu ñuy def ci biir Taysirul Asiir moom it xamuma luy cosaanam wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na jëw moo gën a bon sàcc ndax sàcc mën naa jariñ ka ko def mel ne mu sàcc am mbubb wala lu ñuy lekk. jëw moom du jariñ boroom dara te day dindi ak ngëm ci ab xol wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na moytu leen jëw ku koy def lu mu géeju ci xam-xam mi ngi mel ne ku yor gaal gu amul tijjikaay wér na. Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo ko digaloon taqoo bismillaahi rahmaani rahim fukki junni ak ñaar bis bu set siw na. naka noonu ñaar fukki isi bi alquran wér na lool. mas naa am naar bu wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu xanaa man nga ñi la topp ñëpp bu ëllëgee nga tàbbal leen àjjana. sëriñ bi ne ko yow tuutal nga ko lool di man naa bu ëllëgee ma taxaw ca buntub sawara képp ku mu fa nar a tàbbal ma ne ko jaay ma ko ma jënd ko tàbbal ko àjjana te duma laal dara ci li ma ko liggéeyal siw na. soxna Astu Gaawaan radiyallahu taala anha képp moo gane àdduna jamono yi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu di nekk gànnaar ci ay waa këram siw na. mën naa am ñeneen ñoo xam ne dañoo guddul fan itam wallahu alam. Sëriñ Abdullahi ak soxna May Kubra radiyallahu taala anhuma ñoo gane àdduna jamono yi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu di nekk ci yéen ci ay waa këram siw na. mën naa am ñeneen ñoo xam ne dañoo guddul fan itam wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi muy nekk fa niti galwaa daa am ku ko doon liggéeyal ci ñoom bi mu faatoo mu wax leen jaay leen ma ko ndax dañu daan jëfandikoo ku faatu ci ñoom. bi mu ko jëndee suul ko fi suuf ñu sulli ko ginnaawam gisuñu fa dara ba ñu ko laajee mu xamal leen da koo yóbbu faneen siw na. loolu ba tey mi ngi am ndax lu ko yàlla may la ci murit yépp fu ñu faatoo fu dul Tuubaa ak li ko wër dañu leen di indi. daa mel na daa am ñoo xam ne seenu ruu mooy dikk am ñoo xam ne seenu yaram ak ruu gi lépp mooy dikk wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu nekkee gànnaar am na taalibe yu ko doon ziyaar si mu gis seen wexi tànk yi am nu mu mel mu ne leen lu def nii seen weyi ñu ne ko bu nuy ñëw baraay bi nuy yor ak sànqal si ak seel yi tax na cet doy naari te mooy saay-saay dinu dogale
nuy teggi yoon wi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne leen ba moo def nii seen wey ñu ne ko waaw mu ne leen ma ñëw daal di dugg ca biir génn xasiida gu ñu tënke walillaahi masalul laala génn bayit wi antal xakiimu liya kawwin rexla wa markaban bi kun yaqiinil waxla ne leen danaa leen ko faye toogu yooy daw ci joor gi xëy na suuf si la bëgg a wax ba ñu demee ca dal ba di waxtaan ci li sëriñ bi wax am ku wax ne àjjana lay misaal waaye waxi sëriñ bi des ko mënta xam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lu dégg ko ree